dal leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen ak ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 tey nag dañ leen di andil benn xutba bu am solo boo xamante ni kii di Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké ibnu Serigne Fallou Mbacké defoon na ko ci jamono yële ñu weesu comme ni nga xamante ni la ko baaxoo di ko def di ànd ak li nga xamante ni mooy actualité tolluwaayu réew mi muy jamono joo xamante ni wala ñu ne ci jamono boo xamante ni kat xañ ne réew mi ku tiitul rek amoo xel ngir foo xamante ni yaakaar na ni kat réew mi ëllëgu réewu Sénégal mën na fa jëm. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké mu am benn xutba bu mu defoon bu am solo buñ ci kat dafa méngoo ak li nga xamante ni xew na tey fi actualité bi toll muy mbiru dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi nga xamante ni ñu bari ñoo ngi ci tiit ci ëllëgu réew mi Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké defoon na xutba bu am solo ci kilifa yi wala boog ci borom kër naka la war a taxawee ci këram naka la war a saytoo li nga xamante ni mooy njabootam bu ko defee xam naa duñ guddal dañuy maase déglu kàddu yi Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké yi muy xutba bu am solo bu mu defoon door a ñëw ci jàngat li kuy tënk ci xew-xew jamono tënk ko ci baatu ku ko am réewam jaral bokk yi am réew ku xam lim doon xam fi muy toll ci nit bu am réew yaa ko ci moom na ko jël ci kër gam juddoo ak dëkk ba mu juddoo dëkk bi nga xam ne fa la juddoo ak kër ga mu juddoo ak néeg ba mu juddoo ci biir kër ga ak biir dëkk ba kër ga ne ci biir dëkk ba mu doone fa xale bi ba doon gone gi ba doon ngóor si bu dee góor la bu dee jigéen ndege mars ba ba muy doon waaj ba muy àgg ci góor gi lii gën a metti ci moom mooy ñu tudd dëkk ba te waxaguñ lañ cay teg fu mu ko mën a fekk fii di wadarante rek moo tax ku ko réew mu jaral bu fekkee daa tànn ci réew ma benn dëkk dëkk ca tànn ca ak gox dëkk fa tànn ca fu mu dëkk ni mooy këram képp féeg laa loo ko jël lu ko jóg dese naa dégg lañ gàll ci aw loosam te kat waqifuhum innahum mas'ulun daa am ñu ko moomale ñu ngi ci alxuraan su ëllëgee nit dana layoo ba war a dem ci yërmande suñu borom njabootam nga ne yàlla kee bu demee àjjana danañu jaaxal bàyyi la fii ndax li ñuy yàggal fii kat cala ba wax jotee waxutoon ba jóg jotee jotutoon ba ku nekk def la mu bëgg a def lépp kon li ñu dal mënu ca génn yàlla ne axakay nañ ko delloo si ñu xool yàlla nag bokk yi kenn réyut ci kanamam kenn réyut ci moom nu waaye mën a toll as njaamam dong ngay mën a doon moo tax balaa jooy di jot ñu ne diw jaamu yàlla rek a ko ñor bokk yi su jaamu amul jaamu yàlla bu set mënta am julli mi nga xam ne moo ci gën a màgg moom lañ gis ci alxuraan fu yàlla yaatale muy julli koo xam ne fitna daa am doonte moom du taxaw mukk bu fitna amee nee na bu fitna amee ba kenn talatu ko it nii la ñuy jullee mooy ka leen jiite mu ne dem leen maa ngi ñëw nam daan jiite lay jiite ñu woo benn kuréel ba julli tisbaar ci misaal ñaari rakkaa lay julli day ne ca kanam te ku ne ca kanam yomb naa séen waaye dafa koy jaral du yebal kenn day ñëw ba mu taxaw ca kanam ne ay jëleen ñu xam leen ñu def mbooloo bi ñaari xaaj mu jiite xaaj bi benn rakkaa jóg taxaw moom mbooloo ma àggalee seen bopp nga des ñëw taxaw seen place ñi wuutu leen fa ca jàppante ba ñii ñëw mu jiite leen benn rakk sëlmal moom ñu àggalee seen bopp benn rakk kon bopp njiit dafa am bal bu fitna amee moo war a taxaw ca kanam
sallam ak seen kër ya ak seen alal ja bàyyi seen suufi maam ak baay ak seen suufi bopp yoo xam ne ñoo ko wutal ginnaaw bi ak alal ji ca nekk lépp ak ngi fii sabilillah laajaguñ loolu fi mu ne nii si jamono ji laajaguñ ko waaye liñ laaj mooy kuy kilifa rek nga génn ne aha te ña ko sëkk ñëpp nag nga wax ak ñoom ndax bàyyil jooy yi moom mënut a ànd ak tépp soo ñëwee da ngay téye kay dóor ba kay jooy noppi nga ne ko looy jooy ak lu ngeen lu mu la def ak loo ko def waaye muñal defe woon naa ne dóor yi gën naa metti nii loolu du kilifteef lii boolee nit nag ci am réew léegi bari na di ko boole ci dëkk bari na am na ñoo xam ne farfarloo moo leen fa yóbbu ñu toxal fa seeni këyit ay këyit kese ko boole dëkk ba ñooñu mën nañ faa bañ yëg dara waaye koo xam ne yi mu wax fi la ci dëkk la ko defe saa buñ ko tuddee danaan ñokk ba ñuy wax jàmm buñ ca waxee lu dul jàmm fa mu ko fekk lu mu sori sori mën naa gën a metti ci aw naqar na muy mettee ñu dëkk ca biir dëkk ba ci boppam di ko fekk moo tax bànneex bi yàlla boole ak nit ca ab dëkkam akum réewam loolu yàlla moo ñu boole ak moom moo ñu bind noonu bànneex boobu yàlla moo ko bind ak noonu nee ci alxuraan su fekkoonte ne dafa farataal ci noonu ku am nangami at buñ ko rëyit na rey boppam loolu tiis lay doon waaye lam ko dendaleer dafa ne boobu walla ñu ne ko soo amee nangami at da ngay génn sa kër wala nga génn sa dëkk wala nga génn sa réew dem feneen nee na su ko farataaloon ci ñun ñu néew koy def ci ñun ñoo koy nangu ñu néew su ñëwoon ko am nangami at buñ ko rëyit moom na rey boppam wala ñu génne ko ab dëkkam la muy dendaleeg rey lu diis la walaw anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ixrujuhu min diyarikum ma faaluhu illa qalilun minhum moo tax ci ay jamono kuñ mas a bëgg a teg naqar bu mu dul fàtte ba mukk dañ ko naan coppet ci dëkk ba mu dëkk yóbbu ko fu sori foo xam ne du gis kenn kuy waxtaane dëkk booba sax muy ak mbugalam am na luñ ci xam waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it ci ak matam jàngale na ko bam ñu koy jàngal ci nit ak fu mu dëkk na muy soree ci moom mooy nekk na ci makkatal mukarrama coono bu nekk ñu teg ko ñooñam waaye la tax jéemu fa jëflante ak waa dëkk ba ca diir dëkk ba daa xam ne lu fa yàqu moom la yàqu lam tànnoon suñu borom fekk ko ca mooy jóge fa dem feneen gàddaay waaye la muy dëgër lépp wan nañu ak niteem ba mu demee ba bëgg a génn fañ naan fii la Makka tàmbale dafa geesu ne ndaw dëkk bu ma bëgg buñ ma fi génne wutoon di fi lay dëkk ba faw wallahi innaka la ahabu biqaa'i ilayya walawla anna qawmi axrajuni minka ma sakantu ghayrak sëñ bu mag bi ñu ko jëlee ca yéen Jolof di ko yóbbu njaareem ba mu déggee turu njaareem xam fa mu féete ci réew mi daa wax cim xelam na ndax yàlla bu ñu rombee Tuubaa ma xool garabam ya ndaw fu ma miinoon moo tax ba ab xakim buy
ko séddale ginnaaw ñaar ngeen tamuy lenn nañ ko dagg ci digg bi séddale leen joxoñ kenn ne ko ndax jubóo nga ci mu ne waaw mu ne ka ca des waaw da ko ne ndax jubóo nga ci mu ne waaw mu ne ko fooy féete mu ne fa féete ak bopp bi mu ne ka ca des mu ne ko nanguwuma mu ne ko yaa ko moom ndax boo ko moomee doo ko séddoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ne kenn ku ci nekk war na bu xëyee tàllal tànkam mu tàlli la ko cay war mooy sant mu tàllalee tànkam mu tàlli mu jóg toog yii toog nangoo toog mu jóg taxaw yii taxaw yëpp nangoo taxaw mu dem dikk waaj julli suba mu wóor ko ne tey jii dana ndéego dana añ te dana reer nee na kooku da lu ko dese ci àdduna man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi badanihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiisat lahu dunya bi xadafiriha waaye am na ñooñ lañ bëgg moo féete kaw loola te fa yonent bi nañ fa yam ku bëgg a weesu mën ngaa def luñ lay xoole ba faw moo tax luy tax dëkk ba nga dëkk ñoom dafa la ko war a jaral soo xamee lii boole nit akub dëkk waxuma nag këyit rek boole la dëkk ba këyitu kese képp dana boole nit cib dëkk waaye la ca waa dëkk ba yëg mën na ko bañ a yëg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale bi rëy nee na woon saabu ak njaboot yaatoo yëngu-yëngu dana am te yëngu-yëngu yooyee mënees na koo tudde li ñuy wax fitna loolu ku yor kër bu kër ga doone yow kenn ak kala fay wettili ba yàgg mu tàmbalee wettiliku di tàmbalee wettiliku ba mu doon ay benn benn ba nit bu ci nekk nit dugg ci tàmbale yokku faaw ñol-ñol am waaye bu ñol-ñol amee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na nuñ ca war a def benn bis lay wax ak njaboot gi njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jullit yëpp ak nit ñëpp ku nangu di leen leeralal bu ñol-ñol baree yàlla mën naa bañ a tax ndax nañ xool fu penku féete fu xibla féete doo ci dégg ñol-ñol séddoo leen kaamil bi doo ci dégg ñol-ñol dox jëm ca jàkka ji doo ci dégg ñol-ñol dem dox jëm màkka gi gën a xumb it du am ñol-ñol kenn ku ne daa am lu ko fa tax di dem mu fas ci yéene ëppale moroomam te du ko xëccoog moom xam na ne kuñ koy wute ci moom daj na fépp mu ne saa bu ñol-ñol tàmbalee am ku ñuy wax Xudayfatu ne ko waaw su boobaa man bu ma ko fekkee nu may war a def mu ne ko demal fa mbooloom jullit yi gën a fare te am njiit nga féete fa tey déglu xadis boobu muttafaqun alayh lamma axbara an zamani alfitan wa kathrati duaati jahannama sa'alahu Xudayfata amma yafalu in adrakahu dalik fa qala alayhi salatu wassalam talzamu jamaata almuslimina wa imamahum kooku nga xam ne nag moom lañ fab am nos teg ci loxoom moo gën a rëy ñépp aw sas lu ko waral mooy buñ ko gënee jegeel si nit gën ko mën a dégg mooy borom kër boo xam ne day dégg ku ne guy jooy ka ko tiim yor yaraba naan tépp noppi tépp ak noppil ma mënta ànd mu ne kii jooy ko mu ñu ne doomi diwoo mu ne cel bis bu leen xewee tam newoon ci kër ga ak bu fa nekkul ca yow faw ñu ne ko sa kër nangam xew na fa bokk yi ana war a góor borom kër lu mu doon gone bu mu gis mu taq suuf genn taq suuf gi sax war naa
ñu dencal ko ndékkeem ba bam naaj lool mu soog ko bi ñu jox ko moom kenn xanaa ak ña ko soob ña ca des nag xamul ba xam ndékk nañ wala ndékk bu ñuy añ xamul añ nañ wala déet bu ñuy reer noona ñoq yi dox ci diggante bi it léeg-léeg ñu bakar fekkul ko tegal ko ne mu defee ne moo ca nekk loolu nag bu ma ko tënkee ci ak kër noonu la ab dëkk di doxe fu njaboot gi nekk it dañ leen a war di nemmi ko di xam ci lu ñuy yendoo ak lu ñuy fanaane su kutee bala mu fatu bu jëkkoon borom kër moo daan tëj buntu kër bi te mooy dëkk yi fasas ci buntu ba lu yëngu mu yëg ko balaa dara jàll ci njaboot gi jaar ci kaw waaye léegi lu xew day sancal fii kii wutal fee keefee wutal keefaa fenn fu ne nga ne fa nag yàlla dong moo ko yeewoo waaye mag ña ak nos bu njëkk ba juumuñ ca woon moo daan sës ci buntu kër bi lu yëngu mu dégg ku ñëwut it boo dee tëj buntu bi dana dem ci néeg ba muy fanaan ba xam diw ñëw na am déet lu ko tee ñëw bu ñëwut ñu dem wari ko seen kem kat loolu ku ko yilif sa njaboot balaa kenn dem sax ne la maa ngi dem moo tax dégg nañ ba tey dañuy toj këri diwu ñoom yi ñenn ñi doxe ca faatu ndax amu naqar la leen boole mooy kër gaa leen boole kër goo xam ne ca nga juddoo yaroo ca waaye su fekkee locataire dong nga fa su kër gee lakk da nga jël sa saak taxaw ne naan ndax woon nañ gaay képp loolu nag ku nekk war na koo jàng ci kër gam dëkk jël responsabilité su ma ko waxee noonu lay gën a yomb a xamee jël responsabilité xam ne lu yàqu buñ la ko laju tey ji des na ko laaj ëllëg kuñ ko laju tey ji des na ko laaj ëllëg ndax nangu naa jiite nangoo yilifi loolu kenn du ko jéggal kenn moo tax ku dégg njaboot muy jooy bu dee ci genn kër la sax war na ko war a jóg jaral bu bëggee këram day bëggale kër yëpp yëm sa sol ndax wàllante bu gaaw bu yomb ba mën a am ci ay dëkkandoo moo tax ku yóbbu ci geneen kër sax war na jóg waaye am nañu dina pour sama kër moom amul solo moo tax jël responsabilité jot sëkk sëñ mag ñuy ñaan bàyyi na ci xel jëmmi boppam ci nga xam ne moo doon dem ak a dikk bàyyi ca xel diine ji mu yor ci jaamu yàlla boole ci ñooñam it mooy ñooñ yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam amu ca fu muy yem kum ci dégg mu yuuxu dana ko jaral jóg laaj ba xam loolu lu mu doon bu dee la muy man faj mu fekk ko su ko mënta faj mu woo jënn itam mënta ta ñëpp da ko tënk ci wenn bayit moo tax ku yàlla xam nu ñuy ñaan lool ku yàlla xam loolu ñuy ñaane la day ñaan ba yàgg mu tënk ko ci wenn bayit ne nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad sama jëmmi bopp ci dem ak ñëw dana am fu muy yem diine ji ma yorit ku fi bàyyi ko waratu waaye maa ngi lay ñaan nga téel ma boo ne ko dégg naa day mel da nga ko jox ndigal waaye maa ngi lay ñaan nga téel ma sama ñoñam nag mooy ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dëkkuwaayam bi it mooy réew mii rek ak Afrique gii mu nekk fu ñu way dégg fuy bax soow laata muy bax bay wañax bu nangoo ne kilifa la rek jóg jot na ci moom xawma ne ku muy waxal waaye jóg jot na wax jot na kon boog jàmm li koy maye lu mu doon rek jar na ko waaye lu koy xañe jar na lu nekk ba jàmm sax moom lañ laaj adduna lu si gën mu ne jàmm ñu ne ko àllaaxira
jàmm daan ne adduna ak àllaaxira gisuma fi lu gën jàmm lépp lu na dox sa diggante ak jàmm bàyyi ko sa dem dox ci jàmm moo tax ku ko réew mi jaral bu fekkee daa tànn ci réew mi benn dëkk ca tànn ca ak gox dëkk fa tànn ca fu mu dëkk ni mooy këram képp féeg la loo ko jëlalu ko jóg dese naa dégg lañ gàll ci aw loosam te kat waqifuhum innahum mas'uluun daa am ñu ko moomale ñu ci alxuraan su ko liggéey nit dana layoo ba war a dem ci yërmande suñu borom njabootam nga ne yàlla kee bu demee aljana danañu jaaxal bàyyi la fi ndax li ñuy yàggal fii kat cala ba wax jotee waxutoon ba jóg jotee jotutoon ba ku nekk def la mu bëgg a def lépp kon li ñu dal mënu ca génn yàlla nga ax kay nañ ko delloo si ñu xool yàlla nag bokk yi kenn réyut ci kanamam kenn réyut ci moom nu waaye mën a toll as njaamam dong ngay mën a doon moo tax balaa jooy di jot ñu ne diw jaamu yàlla rek a ko ñor bokk yi si jaamu amul jaamu yàlla bu set mënut a am julli bi nga xam ne moo ci gën a màgg moom lañ gis ci alxuraan fu yàlla yaatale muy julli boo xam ne fitna daa am doonte moom du taxaw mukk bu fitna amee nee na bu fitna amee ba kenn talatu ko it nii la ñuy jullee mooy ka leen jiite du ne dem leen maa ngi ñëw nam daan jiite lay jiite ñu woo benn kuréel bu dee jullit tisbaar ci misaal ñaari rakkaa lay julli day ne ca kanam te ku ne ca kanam yomb naa séen waaye dafa koy jaral du yebal kenn day ñëw boppam taxaw ca kanam ne ay ci leen li xam leen ñu def mbooloo bi ñaari xaaj mu jiite xaaj bi benn rakkaa jóg taxaw moom mbooloo ma àggalee seen bopp ña ca des ñëw taxaw seen place ñi wuutu leen fa ca jàppante ba ñii ñëw mu jiite leen benn rakk sëlmal moom ñu àggalee seen bopp benn rakk kon boog njiit dafa am bal bu fitna amee moo war a taxaw ca kanam waaye feeg tudduñu ko moom wala tudduñu ruq ba mu nekk wala dëkk ba mu nekk war sa jóg loolu njuumte mën na caa am ndax kat bokk yi fa nga nekk am na solo lool biñ ginnaaw waaye yàllaa ngi nii tagg kenn waaye day kañoon na ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen dëkk ya ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen kër ya ak seen alal ja bàyyi seen suufi maam ak baay ak seen suufi bopp yoo xam ne ñoo ko wutaat ginnaaw bi ak alal ji ca nekk lépp ak ngi fii sabilillah laajuñu loolu fi mu ne nii si jamono ji laajaguñ ko waaye liñ laaj mooy kuy kilifa rek nga génn ne aha te ña ko seq ñëpp nag nga wax ak ñoom ndax bàyyil jooy yi moom mënut a ànd ak tépp soo ñëwee da ngay téye kay dóor ba kay jooy noppi nga ne ko looy jooy ak lu ngeen lum la def ak loo ko def waaye muñal defewul naa ne dóor yi gën naa metti nii jërë ngeen jëf kon ñoo ko déggandoo muy xutba bu am solo boo xamante ni kii di Serigne Ahmadou Rafahi amaloon na ko jamono yële ca ginnaaw comme ni nga xamante ni la ko baaxoo àjjuma bu jot rek actualité biir réew mi ak bitim réew yëpp ci lu fay xew moom kii di Serigne Ahmadou Rafahi muy génn di ci def ay xutba di ci indi ay jàngat yu ama am solo ba bari na sax des fois ay information yuñ ci kat mën naa xew fële ci bitim réew rawatina buñ laalee lii di l'islam des fois sànni information yooyu ñu ëpp ci askanu Sénégal ak bitim réew ci moom lañ koy jote wala ñu dëkk ci Sénégal te ne bitim réew tey nag ñu delloo si leen xutba bu am solo boo xamante ni defoon na ko jamono yële ca ginnaaw doon
àddu rek ci loo xamante ni xañ na coow wala boog ñu am njorto ni ginnaaw ba nga xamante ni kat ñu bari ñu ngi tiit ci réew mi ëllëgu réew mi ñu am njorto ni xañ na loolu moo waraloon mu defoon xutba boobu pour it ñi nga xamante ni niñ koy faral di waxe artu bala nga atte artu moo gën atte ñu bari di tiit ci ëllëgu réew mi ci ñuy jàpp ba tey ni kii di Serigne Ahmadou Rafahi xañ na li nga xamante ni moo ëllëgu réew mi lay junj pour ñi nga xamante ni mën nañ koo teel a kalma ñu dal di koy kalma ñuy am yaakaar ni nag loolee kenn jiitu ci ki nga xamante ni moom mooy kii di njiitu réew mi di président Macky Sall waaye donte sañu noo digal ñi nga xamante ni ñooy ñun nga xamante ni ñoom lañ topp yaakaar leen di suñ kilifa yi ñoom itam ñu am ci wàll boo xamante ni mën nanoo ñaan wala def njekk ci diggante bi li nga xamante ni ñoo ngi koy tiit waaye di am yaakaar lool itam ni kilifa yi ñoo ngi wax lin wara wax ndax it dafa nekk ni kilifa kenn du ko weer ci penc te kii di président Macky Sall donte ni lum doy waar mooy kilifa ak réew mi ñu am yaakaar ni kilifa yi ñu ngi wax ak moom ci suuf waaye dañuy jàpp ni kat moom kii di président Macky Sall dafa cër bim leen war a jox la leen joxul wala respecté wu leen respecté bi war ci ñoom ndax kat kenn umpalewul ni bi nga xamante ni am na lu fi xewoon niki 2021 ba am kilifa yi ñaan ñi nga xamante ni ñooy Ousmane Sonko ak opposition bi dañoo jëloon lépp dal di koy tegoon ci suuf xamle woon ni kat dinañ dox li ci war wala boog comme niñ dégg bi dem Ousmane Sonko wax ak déclaration kilifa yi ñaan leen ni leen li leen naqari bindal tënkal leen nu ko ñun dinañ ci dox li nu war te am nañ yaakaar ni ñoom kilifa yooyee nen ko waxe woon ni lañ koy defe li war ci seen diggante ak loola dinañ ko dox ba mu mat ci seen diggante ak président Macky Sall xañ na kay dañuy njortu rek di yaakaar ni moom président Macky Sall moom moo diggante ak kilifa yi loo xamante ni mënu du ko defu ko ci sun njorto ak sun yaakaar waaye di ñaan yàlla lu man di am na jàmm njëkk ci réew mi waaye na fi jàmm mujj ba képp koo xamante ne sax nan nga feetaal jàmm lu dul jàmm mu këpp ci sa kaw ndax réew mi jàmm rek moo ko jig ndax ku toog foog ni bu réew mi yëngoo doo ci danga ci mucc rek yaa ngi nax sa bopp kon jàmm daal lañu ñaan di ñaan yàlla defal nu jàmm àdduna ci mbir mi nga xamante ni mooy lañu bari di tiit ak di ko ragal jërë ngeen